ñoo ngi santaat sunu borom subhanahu wa taala di julliwaat ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di feddliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Khadim di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na ko fi sunu borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram. mbokk yi tey jii di ajjuma di ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru Shahban dëppoo ak ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru février ci atum 2025 ci atum 1446 ci ginnaaw gàddaay gi. mbokk yi commission bi nga xam ne ñoo baaxoo di séntu weer wi tey séntu weer woo xam ne weeru wolof la ci fukki weer yi ak ñaar la ko tàmbalee ci weeru tamxarit ba ne mi ñëwee ci weeru tabaski fukki weer yi ak ñaar weer wu ci nekk commission bi dañaan daje fii ci jumaa ji ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoo yor lépp lu jëm ci wàllu jumaa ji mu doon ndigal lu bàyyi ko woon ci Serigne Touba Cheikh Salihu Mbacké mu tànnoon ko andi ko fii Serigne Mouhamadul Mamoun Boussa jiite ko Serigne Abdou Diop imam yore seen kaddu waaye ñu di ko ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma ak bokk yi nga xam ne ñu mel ne Serigne Cheikh Sall ñoom ak ñi ci aju ñëpp baaxoo di ñu ci jàppale. waaye ñu ànd ko ak Serigne Bassirou Mbacké mu Serigne Abdoul Khoudous nekk ca Daaru Muxti dox suñu diggante ak waa Tiwaawan waaye di ko ànd ak Serigne Modou Mbacké si mi nga xam ne moo jiite représentant xalif général des mourides yi nekk ci région yi waaye di ko ànd ak commission bi nga xam ne moo nekk Dakar ca imam Diène nekk ca bopp ba. saa yu weer amee ñaar fukki fan ak juróom-ñeent dañu daje fii ci jumaa ji bu ñu jullee timis ba noppi ñu wax ne Serigne bi nee na nañu maase séntu weer wi te ku ci xam lu wér nga ñëw xamle ko. suñu noppee danañ ñëw ci buntu soow bi nga xam ne moo jàkkaarloo ak tali Alaaji Babacar Kebe Njuga yàlla na suñu borom doon li ngërëmul yàlla ci moom di ko séntu lépp loo xam ne tukkee na fi nag Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa la ñuy jokkoolaat wax ko na ko ba ñu séntoo ba noppi lii lañ gis su ko defee nag moom mooy joxe ndigal ne nañ wax nangam. tey jii nag ci ñaar fukki fan yi ak juróom-ñeent bi ñu jullee timis ba noppi ñun ñëpp maase nañ nekk ci sow bi waaye teewul nag Serigne Bassirou Mbacké mu Serigne Abdoul Khoudous jokkoo nañ ak moom mu jokkoo ak waa Tiwaawan Dakar ña nga xam ne ñoo fa ne ci jaar ci représentant xalif général des mourides yi ci sëñ Modou Mbacké si coordonné leen ku ñu wax Laay Jaañ moo jiite ña fa nekk ca Pikine ku ñu wax Alhaaji Bari moo nekk Fatick ak commission ba mu àndal ku ñu wax Serigne Modou Diakhaté moo nekk Risatol ak commission ba mu àndal Bignona jokkoo nañ ak ñoom Tambacounda Serigne Mame Balla Mbacké moo fa ne Koungheul Serigne Cheikh Lay moo fa ne Imam Diène moo nekk ci commission Dakar ba Kidira Serigne Adama Ndaw moo fa ne Mor Dieng moo nekk Kolda Porokhane it jokkoo nañ ak ñoom ñëpp nag bi ñu jokkoo ak moom ba noppi Serigne Abdou Diop lañ doon waxal ba mu noppee moom wax na ak Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa dañ koy bàyyi mu jottali leen ndigal li nga xam ne moo jógee ci Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa jëm ci wàllu weer wi ñun ñëpp ñu maa si déglu Serigne Abdou Diop bu noppee nag ñu jox Serigne Abdou Lahad Boussa Thierno mu leeral ñu doxinu jumaa ji ak ni nga xamante ne bii moom lañ fas yéene waajale koor gi kon ñu déglu Serigne Abdou Diop. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen bal àq te di leen balu àq te ni ko sëñ Fallou Gaza Sylla waxee rek noonu lan lu ñuy baamur waar lay doon moo di ndigalal loo xam ne da ci sëñ Muntaxa lay jógee jaar ci noonu ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weer wu ne mu yabal na ci jumaa ji ñu yéenee nañ séentu weer te lu ci waaye xam nga ñëw yégle ko ku ci xam lu wér nga ñëw yégle ko bu ñu defee loolu ba noppi na nii mu wax dañuy génn ci soowu noonu di séentu weer yi ak di taatan xibaar yi ci gox yi biñ ko ba defee ba nëgëri na nga xam ne mel na ne ñu ngoo gi di noddu jokkoon nañoo gox yi yëpp sëñ Fallou Galas lim na ñin fa jokkool ñëpp te ñoom wax nañ ne